ñu ngi jóg di feddali ginnaaw fan yële weesu nga xam ne ñun ak Human Rights Watch jógoon nañ interpeller candidat yi wax ne problème mu yalwaanu xale yi kat dafa war a nekk loo xam ne thème de campagne la di wax ne ci contexte bii ñu war ci taxaw tuuti ndax contexte électoral la ñu war a jël nit dénk ko suñu réew pendant juróomi at mu war ko doxal war indi ay tontu ci lépp ñun dañoo jàpp ne ci suñuy priorité am na yoo xamante ne mënul ñàkk moo tax ca interpellation yi dañu ne woon candidat bu nekk war na engagé wu ak ñun pour jël juróom benn mesure yoo xamante ne comme ni ko doyen waxee léegi ci nasaraat bu élection yi jàllee ba ñu xam ki nga xamante ne moo toog ci bopp réew mi ñu def un renforcement buy mobiliser l'ensemble des organisations de la société civile pour le suivi des engagements di leen interpeller waat pour ñu feddali non seulement seen engagement pour ñi ko def mais ñi ko deful aussi ñu demander leen ñu engagé wu en faveur des enfants pour que ñu xam ne ñoom ñii kat ci seen programme naam bàyyiwuñu ci xel xale yi waaye gis nañ ne lii problème mu société la corrigé nañ jël nañ engagement ne dinañ indi tontu yu leer yu mat sëkk pour sàmm ak yelleefu xale yi fii ci Sénégal. bàyyi nañ sax loi yi nga xam ak comme ni ñu koy waxee arsenal juridique international mais de manière spécifique Sénégal dafa am loi bu mu tabaxal boppam voté ko depuis 2005 loi boobu di tere xale kuy yarwàlloo xale moo tax ñun ñu ne loi boobu comme suñu loi bopp la kenn poussé wu ñu jël ko ñun ñoo ko jël suñu bopp parce que dañu bëgg a aar suñuy doom nan ko appliquer.